régler réew mi nga lànk ne doo régler réew mi tonton Diomaye daal nga sol benn kosam bu jot defar ay bëñam ba mu weex mu topp réew yi aéroport bu nekk mu wàcc fa di xaritoo naa président réew yëpp Diomaye dem na Afrique Congo Brazzaville dëkk bu ñuy bale moom set noonu nu mu tudd dëkk bi gën a set Afrique nu mu tudd waaye dëkk bi gën a set Afrique nu mu tudd waaye xaw ma Congo la tudd xaw ma dëkk bi gën a set Afrique nu mu tudd dimbale leen ma dëkk bi ñuy bale Éthiopie du Éthiopie de am na beneen dëkk bu ma tubaab yi tudd fu ñu toll rek naan moo gën a set Afrique te ñu koy bale fu ñu toll mbeddee la ñuy bale Kigali Rwanda Kigali du mooy Rwanda wala Kigali du mooy capitale Rwanda Nigeria moo gën a set Afrique Rwanda Kigali Éthiopie Brazzaville Congo Côte d'Ivoire dëkk ñoom ki doon tëddee guni jabaru jàmbur yi nu mu tudd Balthazar yow tonton Diomaye bàyyiwul fenn sol ab xaftaanam rek yow jël sa jet privé sol gasoil bu doy aéroport bu ne mun a cëpp rek raayante rek xaritoo raayante kooku nooy defoon rek la réew mi xanaa balaa ngay régler réew di nga fas kanam tuuti ñàngal Diomaye ba ma prêter serment la bàyyee ñàngal moom keroog la bàyyee fas kanamam bi ma génnee prison bees na keroog gi sëpp Diomaye ngi ñàngal billaay wallaay tàllaay lu ne lañ ñu wax seen président bi amul charisme seen président bi mënul dox mënul waxin mënul solu ñun ñu raxas ba mu set rek ñu denc waaw ñu raxas ba mu set rek ñu denc luñ ñu waxal rek ñun suñu yoon nekku ci raxas ba mu set rek ñu denc Diomaye dem Maison Blanche la Diomaye dem ñu xelil ko café keroog la Diomaye gëj a xam fan la Sénégal féete yoonam nekku ci mu ngay xaritool Diomaye xaritool ku la neex bul régler réew mi de déedéet yow wëral rek di xaritoo demal Congo Brazzaville demal fépp xaritool ak ñëpp ñun xam nañ bu baax ni ñuy doxalee ñun yow xaritool rek yow daal képp koo xam ne boo ko gàjjoon tey mu génnee xaalisu réew mi wala mu wax ci réew mi wallaay dangaa xamul fi Sénégal jógee xamoo fi Sénégal jógee danga def mel na nga ko xam nga ko sax yow xam nga ko sax ndax yow commentaire on nga Facebook rek ñu jàpp la yow xam nga bu baax fi Sénégal jógee man moom ja photo bi ma defoon sama saal bi moom dindi naa ko man faf photo ba dindi naa ko di xaaraale bis bu rafet ba léegi nag merewu ma la de parce que ba léegi xaw ma man merewu ma la ba léegi merewu ma la de xaw man ba léegi xaw ma loo def sax waaye damay xaar rek bés bu rafet pour dara bañ maa bett photo ba ma defoon ci saal ba moom ja dindi naa ko parce que bëggatuma sax nit dugg fi gis ko dindi naa photo ba tegaale ci suuf di xaar bés bu rafet maa ngi xaar rek xamaguma ne ndax dangay def wala defoo wala li nit ñi wax dëgg li Ousmane Sonko di junjat li ñëw man xaw ma lii dil la xaw ma dëgg la war a doon ndax dana doon dëgg wala déet bu dee dëmm nga booy moo xol bi jeex na trop man de duma fi nekk naan Diomaye mooy Sonko wala Diomaye mooy Sonko wala jeex na wala jeexul parce que ba léegi man de jeexaluma dara déedéet nekkul ne tu ne veux pas la paix au Sénégal de affaire bi du affaire du jàmm de Sénégal ñun jotuñ ko ci jàmm bu nekkee loolu mooy jàmm ñun jotuñ Sénégal ci jàmm parce que ay deret moo tuur ki rey xale yi ñi rey xale yi dañoo war a leeral affaire bi nañ parce que ñun suñ taxaw ci internet bi di rey suñu bopp taxaw ci internet bi ñun di rey suñu bopp xam nga ne loolu nekkutoon hasard nekku dañoo nekk fii pour xaritoo ak raayanteeg masla ñun bu ñu doon xaritoo ak raayanteeg masla dañuy dem seeti ñi jiite Europe ñi nga xam ne bu ñu leen raayee xaritoo ñoom lépp lu ñu bëgg ci réewu tubaab yi ñu may leen ko ñun xaritoo ñu raayante wuñ Diomaye moom mooy xaritoo dem Italie ñu xelil ko café italien yooyu muy dégg mu naan mu dem France ñu xelil ko café Los Angeles fu mu ne France café Paris ñu xelil ko café Paris mu naan mu dem Amérique ñu xelil ko café Maison Blanche mu naan jeex na Diomaye rek leetul dara amul ki sàccoon xaalis si réew mi amul ki nga xam ne moo rayoon xale yi ana ñu doon tuddee kagule ñi kagule woon ana ñun ñi kagule woon ana ñu ñi kagule woon di rey xale yi ana ñu jàpp nañ leen ana kuñ jàpp kan lañ jàpp bu ngeen ko xamee rek wax leen na ko kan
kan lañ jàpp kan. non non dégagé guñ ba léegi dara xanaa xamul ne coolee fi nekk rek waaye ba léegi dara xewagul dëkk bi moo yëngu nii rek waaye dara xewagul ñun ba léegi xamaguñ ndax jomaay li ñuy wax ni dafay war wala déedéet man ba léegi gëw ma sama xel man ne la amee imagination que ne jomaay dina def dara luy xeetoo ak wor man gëw ma loolu man baara waaye daal dama ne même bu nekkee mu ngi ci yoon di liggéey sax liggéey bi dafa yéex na lool na bàyyi tali yi muy defar garaawut ñun mën nañoo dox ci suuf si nañu pënd bi rey na bàyyi ñoom yi muy yokk garaawut na seer man dinaa liggéey xaalis yónnee Sénégal yépp ñu lekk mburu am mburu ak diwlin garaawut bu mu wàññi dama ne jomaay na régler réew mi na jàpp ñi doon rey xale yi bu mu defar tali bu mu defar terrain bu mu defar dara na jàpp ñi doon rey xale ñun loolu lañ bëgg na leeral na dëkk bi leer Sénégal lañ bëgg la fa doon xew mu leer lañ wax te jomaay bàyyi laamis loo beeg layaam jeeg xaritoo bi ñun santuñ ko faluñ ko ci réew mi pour mu ñëw fii di xaritoo ñun Sonko doy nañu xarit sëkk ak barke xaritoo rek di xaritoo dëkk boo wàcc rek jomaay mu ngay xaritoo dem na Siin bu yàggul defe naa tamit ci wing kong xaw ma cing kong dem na fa gis naa ko Siin mu ngay xaritoo dem na Italie ca gis naa ko mu toog ak ay autorité italienne café italien nga xam ne buñ la ko joxee ba nga naan ko saye c'est fini africain bu kuñ jëlee ku doon ratt ay nag ñu indi la café nga naan café cappuccino xam ngeen cappuccino italien lañ ko xeedil pare na jomaay ngay xaritoo jomaay xaritoo na ba xaritoo italien yi jomaay dafa xaritoo ba xaritoo ay italien lu ci nit mën loolu cappuccino la naan cappuccino lañ ko jox c'est fini c'est fini Sonko moo ñu tooñ Sonko moom ñun ñoo taxaw ne ko loo joxoñ ñu dagg moo taxit mu joxoñ Sonko dafa joxoñ rek moom waaye barki Serigne Touba Mbacke jomaay li ñuy wax nii gis nga li ñuy wax nii bu dee dëgg ay waaye di nga xam ne guerre day saf mondial yow de tama yaa koy ëpp buum TikTok bi lay jënd yow lii bu amee sama wax du ci bari xam nga mënagumaa wax parce que ba léegi dara leeragut ñun ba léegi dañ fay nekk nii di xubal di ñànga rek waaye ñun ba léegi xamuñ sax ndax jomaay maanaam ci yoon bi la ne wala ñun xamuñ de wallahi xamuñ man maa la gën a jombi sa yow soxna si billaay maa la gën a jaaxle barki Serigne Touba Mbacke man bi ma dégloo ba ma xoolee kanamu Ousmane bi man ba léegi amatuma jàmm man dama xam carrément man bi ma ne jàkk Ousmane rek xam nga nit boo ko bëggee dëgg di ko dégloo xel maanaam boo ko xoolee kanam gi ma indi rek da ngay xam ne kii kontaanul may wax nag mu naan dem naa wax ak moom benn yoon demaat naa wax ak moom ñaari yoon maanaam ñu wax ak moom mu ñàkk a dégg laa bëgg a comprendre xañ na jomaay fan yi dina def sorti dina génn dina leeral xañ na dina génn dinañu wax xañ na li xew lan la moom la ñuy déglu moom dinañu wax billaay damaa yaakaar ne PS la man dama jàpp ne Seydina Ousmane xam nga dafa maîtriser Sénégal su coow li ne tekk rek mu yëngal game bi man dama jàpp ne dafa génn pour sànni track pour ñu yëngatu jaxase dëkk bi wax nangam après moom mu dem dugg ci ruqam toog naan café Touba mais jàpp naa ne lii billaahi jàpp naa ne lii amut lii mënul nekk sax lii du am lii du mënul ne ndax kon suuf si danañ ko ëlbati fii billaahi walaay taalaay yow ñu jëlee la su Barthélémy Dias gi génn fële Laye Sangara classe keneen ki génnee fële ñi da doon wax ñi génnutoon fan yi yëpp génn nañ léegi gis naa Bougane gis naa
gis naa ñëpp ñu wax ñu ngi wax man dama defe ne lii la sëy Sonko bëggoon mais defe naa lii non li italien yi naan non può essere no assolutamente no. Allahu akbar. Non impossible non loolu amul loolu man mënumaa déglu sax kàddu googu man mënumaa gëm sax lii man mënumaa gëm lii man mënul ne ndax ñun politique ñun toppuñ Sonko pour politique ay politique yi déedéet loolu dafa xewi ut ay saako ceeb maye ay saako ceeb wala def ci mbedd bi nit ñi topp la déedéet Sonko dafa am lu yàlla def ci moom li yàlla def ci moom pour mu sauver Sénégal sauver Afrique moom loolu lay jël di ko transmettre ci xolu jeunesse bi ñun toppuñ Sonko pour mu Diomaye defoo loolu yow dañ lay sosal nii rek maanaam say wujju ñoo lay sosal nii ci mbedd mi rek waaye yow defoo loolu te jéemoo ko sax loolu traversé wu la sax yow solal sa kos bu bëri bouton rek jël sunu avion bi def ci essence bu doy réew mu ne dem fa waaw say xarit moom ñun terewuñ la nga xaritoo da ngay xaritool Macron xaritool Ching Chong borom président Chinese yi xaritool ak Giorgia Meloni Salvini xaritool ak ñëpp kenn terewul la nga xaritoo yow bu la neexee xaritool ak sax kii xaritool ak kii nu mu tuddati dëkk bu am guerre ba nu mu tudd président dëkk bi guerre rek nga xam ne du bàyyi mu ngay tiire rek moom yow xaritoo la ñëpp xaritoo la ñëpp bul régler dara yow di la wër di xaritoo Ukraine xaw ma doode du Ukraine de Ukraine la ñuy bombardé wala moom mooy bombardé na xaritoo Macky Sall sax bu ko neexee Palestine la xaw ma Poutine na xarit Diomaye daal na xaritoog ñëpp buuru Maroc baat ñëpp moom dëkk bu dama def ne du ngeen koy xoolaan sax bu demee ci yeneen réew yi tàppante raayante naan kafe xaritoo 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 noonu la ñu yoree réew xaritoo ñëpp bëgg la nga bëgg ñëpp loolu mooy la paix Diomaye la paix moo ko teg fii mu toog tàppante raayante naan kafe moo ko génnee prison def ko président moom Diomaye tàppante bu nekkoon ñu dañoo nekkoon ci réew mi di tàpp Macky Sall di ko tàpp di ko raay di naan café di ko tàpp di ko raay di naan café konoon de yaakaar naa ne 100 ans dina ko def ci prison bi Diomaye tàppante raayante jëlewu fi Macky de Macky ma toog Maroc tey di lekk plate bu siiw boobu nu mu tudd bi marocain yi di lekk te ma lekkoon ko bi ma demee Maroc fan yi nu mu tudd te Maroc di ko togg muy am yàpp te plate bi gën a siiw Maroc nu mu tudd tagine Macky Sall nga Maroc di lekk tagine yow defe nga ne Maroc Macky Sall fañ ko tongal ne muy lekk tagine lekkatul ceeb mu ngay lekk tagine yow moo yóbbu Macky foofu muy lekk Macky bu sañoon mu ngi lekk ceeb Macky bu sañoon mu ngi lekk ceeb ñu yóbbu ko fële ñu yóbbu ko tongal ko dëkk bale muy tàppante raayante man naa ja noonu ci poste crédit bu leen fàtte ne billet yu yomb yu baax yi maa koy jaay ngeen jënd ci billet yi tukki comme seen xol dafa jeex dugg leen ci profil bi ngeen jël numéro téléphone service client bi bu ngeen xëyee ngeen envoyé ma message ci WhatsApp bi bind ma fi ngeen bëgg a tukki ma may leen billet xale jigéen yi am ween duñ jënd billet dañuy photo seen ween yi envoyé ma ko ci Instagram bi
ma dagal leen billet ñu dem fi ñu bëgg a dem seeti seen i far wala ñu tukki dem Dubaay wala fu ñu bëgg a dem vacances yi daal billet yu yomb yi maa koy jaay xale yu jigéen ñi am ween duñ jënd billet dama leen di may billet ñu tukki dem ci vacances yooyu billet la promotion dama ko def yooyu promotion la ñu bëgg billet nañ ma bind ci WhatsApp bi ma xoolal leen billet bu ñu xëyee incha allah billet yu yomb yi ñun ñoo koy jaay billet màkk yi tamit des na bu leen ko fàtte tàppante raayante xaritoo moo génnee kii prison yóbbu ko fële mu toog ne ak Sonko yéen xamu leen la paix buñ ne la paix ngeen jàpp ne la paix maanaam ñun waxuñ Jomaay ne ko demal ngay tëj ay jàppal ni ñu di tëj déedéet au delà ñun waxuñ loolu ay jàppal ku saxal nga tëj ku commentaire nga tëj ku TikTok nga tëj waxuñ loolu de xam ngeen bu baax la ñuy wax waaw maanaam bëgg a neex ñëpp bëgg a xaritoo ñëpp nekk l'enfant chéri de Pikine Guédiawaye noonu la soo l'enfant chéri de Sénégal maanaam ñépp a lay bëgg waaw xaritoo ñëpp bëgg la seconde voi et aussi loolu moo fi teg Jomaay seconde voi bu ko neexee sax mu xaritoog nervi yi moom Jomaay maanaam nervi yi sax bu leen neexee mu xaritoog ñoom moom carte gi leen mu leer ndax xam naa ne beneen sorti Seydina Ousmane moom dina leeral jëf yi moom xam naa ne man damay xam ndax moom daf ñuy jël nii maanaam daf ñuy Seydina Ousmane dafa wax lii pour ñun ñu nekk topp ci di wax ak waxloo gars yi wala carrément lii mooy waaj a am yàggatul dara dina leer ci nopp ñëpp barke Serigne Touba Mbacke ñëpp dinañ xam fi carte gi féetee yàggatul lii yàggatul waxuñ muy jàpp di tëj di jaay doole déedéet absolument non pero yëf yi dafa war a leer na leer Sénégalais yi dañ doon rey seen bopp ambassade yi taal xale yi dugg ci biir ay ambassade di xotti photo Macky yi yéen est-ce que yéen vous rendez est-ce que man ñi doon Sénégalais moo gaaw a fàtte ay waaye Sénégalais moo gaaw a Sénégal yàlla toppewu ko dara Sénégalais maanaam 2 jours rek mu fàtte lépp Macky mu nga Maroc di lekk tasine lay reeree moom lay añee di ko lékkee di jaay mboq lakk ci mbedd yi léegi vi rendete vagamente conto maanaam yéen li doon xew Sénégal lépp jamono boobu waxuma la ñun ñi nekk ci réseau yi di télécharger bu ñu coupé internet bi sax ñuy télécharger ay waay ay ñun liñ daj balay Macky di dem lekki tasine Maroc fàtt nañ Sénégal yi fàtt nañ lépp ay VPN wala yaa ma fàtte leen tour bi Sénégalais yi fàtte nañ ko Sénégalais est-ce que boo leen waxoon ne toll nañ benn instant dañ doon coupé suñu internet sax duñ mën a sax ñu ne la déedéet ñoom fàtte nañ lépp Sénégalais kay moo neex waaye ñun patriotes yi fàttewuñ parce que ñun bi ñuy xeex dañ doon xeex pour Sénégal Jomaay de xam na ne ñoo ko gën a bëgg a jàmm surtout ñun ñi nekk ci diaspora bi nga xam ne bu Sénégal di yëngu ñun du ñu nelaw parce que du ñu xam lu xew ak fan la xewee ñoo ko gën a bëgg jàmm de waaye xam na ni muy utee jàmm nii xam na ne bii du bu baax bi de moom xam na ko sax ma ne ko Jomaay de la gën a xam ne ni muy utee jàmm nii sama wax du ci bari
leen ci profil bi jël numéro téléphone bi bu subaa ngeen bind ma li ngeen soxla ma defal leen ko xale jigéen nañ photo seen ween yi envoyé ma ko ñu amul jëkkër envoyé ma ko ci Instagram bi ma may leen billet ñu voyagé xanaa voyagé wu leen xanaa Sénégal méttiwul buggu leen a tukki xanaa ci vacances yi xanaa su ngeen luule bi bu ngeen tukki agosto bi di ngeen tukki nu ñuy waxee agosto ci français sax agosto mooy nan ci français mois de août bi xanaa di ngeen tukki ci tàngoor bi yaa xam Maroc nga bëgg a dem Dubaï nga bëgg a dem foo bëgg a dem rek octobre xoolal ki naan ma octobre ay yow yaa may jaxase Jomaay de la gën a xam ne gars yi tey lañ ko gën a bañ Jomaay xam na lépp de ay waaye tonton Jomaay moo xam lépp l'homme le plus informé au Sénégal moo la gën a xam lépp Jomaay de juróom-ñaari nag yam amoon dëkk ba benn ba dégg naa am na doom sax muy 8 léegi mu nga nag juróom-ñetti nag seen dëkk Jomaay la gën a xam lépp moom nagam yi sax jur nañ dégg naa Jomaay xam na lépp. set nag la amoon jamono boobu noonu am nag benn nag bi am na doom seede yàlla mu ngi ci 8 nag léegi kon Jomaay moo leen gën a xam lépp jaru wax ji di bari